أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ñaanal jàmm ak tawféex di ko sàkku ci yéen. mu mel ni weer wi ñu doon séntu feeñ na tey ci samedi ji 24 décembre 2022 di ñaar fan ak juróom-ñeent ci jumaadal ula di 1444 cati gàddaay gi. kon suba ci dimanche ji 25 décembre mooy benn fan ci jumaada saaniya 1444 ci ati gàddaay gi. ñu dina ko fàttali ku séntu weer sunna la. boroom xam-xam yi rotal nañ ne ku séntu weer ba gis ko ginnaaw boo defee léemaay gi nga xam ne moom lañu solo jële ko ci yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. boroom xam-xam yi saxal nañ ne ku séntu weer ba gis ko nga jàng faatiha fanweeri yoon tafli ko raay ko ci sa biir weer woow doo ci am mettiitu biir boo demee ci téere Cheikh Souhaïbou Mbacké ibnu Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhuma wax na ne weeru koor tamit ku ko séntu ba gis ko nga boole ca suratul mulk tabaraka allasi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir ba mu jeex ak ngëneel yam ca wax. naka noonu tamit benn fan ci weer wu nekk saa bu weer yu feeñee ñu xëy suba ne benn fan comme suba dimanche di benn fan bi nga xëyee nga mos lem te lem nga doon piir nga xëyaat suba mos lem muy ñaari fan nga xëyaat suba mos lem muy ñetti fan. weer woowee benn feebar bu garaaw du la ca dal mooy feebar yi nga xam ne nit ñi dañ ko ragal feebar wala musiba mu mag. loolu xadis la ñu soloo ko ci sayiduna abu hurayra radiallahu anhu mu soloo ko ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam sayidina wa nabina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne man lay min al asri salasat ayam fi awali shahrin lam yusibhu hasimun min al bala am fen kon asim bala. kon ñu fàttali ko ndax lem dafa bokk ci yi nga xam ne ñooy saafara dana faj biir bi métti ak yeneen yu baree bari te yonent bi dénkaane woon na ko ne bàyyil naa leen fi ñaari docteur muy alquran ak lem. aleykum bi sifaayni alquran wal xasal mu ne alquran sifaun lima fi suduri wal xasal sifaun min kulli daa. te waaw xaa rabbuk ila naxli an ittaxisi min aljibaali buyutan wa min assajari wa mimma yaxrisuuna ca alquran min kulli samarati nga xam ne gàncax bu ne mu lekk ca sunu borom togg ca loo xam ne day saafara. fasluki zubula rabbika zululan yaxruju min butuunihaa sharaabun muxtalifun alwaanuhu fiihi shifaa'un linnaasi. kon ñetti fan yu njëkk ci weer wu nekk nga moslem dana tax feebar yu metti yi ngeen di dégg yépp ak musiba yu ngand yi tawat yu garaaw yi mu ne weer woowu du la ca dal ku moslem ci ñetti fan yu njëkk ya. ba tey soloo nañ ci jële ci Cheikh Abdul Xaadir Mbacké ibnu Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhuma mu wax ne saa bu weer teroo nga jàng maha balaa yi wa maha amraad yi wa birida tanqaadu li axraad yi morom dana la musal ci ay ak musiba yay xew ca weer woowu li. ginnaaw nag boo defee léemaayu sunna gi nga xam ne soloo nañ ko jële ci yonent bi yàlla di
sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. kon ñu bàyyi ci xel kon weeri feeñ ne suba la benn fan ñu ci baalu ak ñëpp ci ñaan su borom mu nekk weeru ngëneel, weeru tawféex, weeru ndimbal, weeru taraanga. kon mu mel ni suñu diggante koor ñetti weer rekk a fi dox, muy weer wi ñu dugg suba muy jumaada saaniya ak weer wi ci topp muy kazu rajab, weeru rajab bi nga xam ne ci la yonent yàlla sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam gàddaay dem ci boroomam. ñu di ko màggal fii ci Touba ci gane jamono Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké al xalifatu saani di tariqatul muridiya. ñu ñaan moom tamit seeg jàmm nga xam ne mooy guddi gu mag googu ci la nekk, muy guddi ñaar fukk juróom-ñaar ci weeru kazu rajab incha allah. moom tamit mi ngi ñëw ginnaaw kazu rajab ñu àgg ci weeru baraxlu muy shahbaan, kon koor ci topp. kon ñetti weer sekk rek moo tax suñu diggante koor gi mi ngi tàmbali 23 mars di alxames. ñu ngi siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. xam naa bëgg nañu tàmbali benn programme ci jàngare wàllu fëlëg ci semaine yi di ñëw, bu fekkee jumtukaay yi jàppandi na incha allah. tàmbalee ko ci fañ ko war a tàmbalee ba fi mujj, ba fi suñu kàttan yam. danañ jàngale ndax xilmul fëlëg dañ ko séddale ñetti pàcc. xañ na doo mën a tudd yëpp. am na ci pàcc boo xam ne mooy ni fëlëg yi dugglantee lay jàngale. beneen pàcc bi jàngale mboolem planète yi. beneen pàcc bi jàngale buruuj yi mooy abraaj yi. loolu tamit nekk ay xaaj. kon ilmul falak lépp ak ilmul nujuum lépp dañ ko séddale ñetti pàcc. benn pàcc bi mooy xam ni aflaak yi tëddee. bi ci des mooy xam bidiw ak planète li koy xam ne li koy jàngale muy pàcc boppam. troisième mooy abraaj yi buróoj yi ndax wala jax naa fi sama i buróojan. aflaak yooyu tamit dañoo duggalante, xëy na danañ ci ñëw. bi ñu duggalante ñoom ñëpp nag ba mel ni doomu soble dafa nekk ay traces di wër ba nekk doomu soble. noonu la yàlla bindee àdduna ci misaal, comme ni neen mel la même chose. fëlëg yooyu yëpp nag dafa am beneen fëlëg bu leen wër, ñu nga tudde al falakul muhiit. waa sëriñ Bàllaloo ñoo ngi lay nuyu di la siyaare baax. sëriñ Ibrahima ñi ngi lay nuyu di la siyaar di nuyu ñu àndal jotaay bi yëpp. falakul muhiit boobu nag dañ koo séddale fukki xaaj ak ñaar, ñu tudd ko ay abraaj. falakul muhiit boobu mooy wëndeelu di bàyyi ko côté ak sow jëm penk, di bàyyi ko càmmoñ jëm ndeyjoor di wër ànd ak yëpp. loolu ñu xaajaat ko ñeenti xaaj bu ci nekk ñetti abraaj yu nekk bokk tabiixa, bokk lu ñu liggéey, bokk lu ñu jur, bokk aw melo. yooyu danañ ci ñëw détail yooyu yëpp incha allahu taala bu soobee suñu borom. sëriñ Pape ñi ngi lay nuyu di la siyaare bu baax, di siyaare mbooleem ñi àndal jotaay bi. waa laaj xam naa dañuy bàyyi ba tàmbali njàngal mi ñu jëm ci kanam. bu fekkee mu leen la ko dog ba niñ ko jàngale benn par benn, lépp aju ci ilmul falak danañ ko jàngale incha allah. danañ ci ñëw tàmbale ko ca. buñ jógee ci ilmul falak jaar ci ilmul nujuum. ilmul falak ak ilmul nujuum nag amuñu teqali ko ci xam-xamu kase. bu ñu jógee ci ilmul falak ak ilmul nujuum danañ tudd ilmul asraar bi nga xam ne dafa laal ci ilmul nujuum ak la ca aju, ak la ca xam-xam saxal, ak la ca xam-xam nangu, ak lam ca dàq. yooyu yëpp danañ ko jàngale. danañu jàngale weeri biir yi, jàngale noor, newet, lolli, coorool, yëpp danañ ko jàngale
rihlati sitaa'i wa sayf yëpp li ko dale tey jii nag sow jantuk tey bii ba ñuy am juróom-ñeenti fan saa bu jant bu sowee da ngeen seen suxura maanaam xottaarit bi gën a jege jant bi ci sow bi teg ci suxura teg ci weer wi teg ci soxal teg ci mustari yi jëm penku teg ci mériix suñu amee juróom-ñeenti fan nag xottaarit moom dootul génn dafay weesu gox bi loolu tam ngeen bàyyi ko xel kon liqaa'un sunaa'i boobu am ci kawaakib yooyu dana am ci li ko dara tey ji am na sax xam naa tey ji dangeen ko bàyyiwul xel waaye def nañ ci vidéo bu gàtt nga xam ne bi jant bi soowee rek tuuti rek da ngay daal di seen xottaarit seen suxra mu topp ci seen weer wi mu topp ci nga seen soxal mu topp ci kaw nga yéeg jëm ci digg asamaan si nga seen mustar yi nga wàcc jëm penku nga seen mériq nga jëm gànnaar ci penku bi mu jox la oyooq nga jëm Saalum ci koñu penku bi mu jox la ñoom dubbul asxar najmul yamaani Shaam yi et cetera yooyu yëpp incha allah waaw incha allah sëriñ Abdou Khadir incha allahu rabbi am nañ pas-pas bi jàngale ko dañoo xamul nag jamono ni muy doxee ndax yitte yi moom mi ngi noonu jumtukaay yi tamit la même chose ndax xam-xam moom lépp jàppandi na temps bi rek mooy am jafe-jafe ak jumtukaay yi nga xam ne dana tax nit ki ndax jàngale bi ci gën li ngay wax nit ki di ko dégg di ko xam mu man koo xool di ko gis mu man koo xool di ko gis te man koo xool di ko gis nag yi ñuy jëfandikoo foo mu am yenn degré yi pour mën koo génne ndax bu dee appareil bi nga yor nii rek di wax am na loo xam boo ko bëggee boole wax di ko génne du sotti waaye luñ fiy jàngale rek luñ mën a wane la kon lépp luñ jëfandikoo ci xam-xam la ca gën jàngale ko ci làmmiñ wu leer surtout nag ci làmmiñu wolof ndax ñun ay wolof lañ xam-xam dañ koy jàngale ci làkk wi nga nàmp boo ko jàngee ci làkk wi nga nàmp mu nekk xam-xam bi wér original xam-xam soo ko jàngee ci làkku jàmbur nag xam-xam ba dana desee dugg danaa koy wax ay 2008 dama daan jóge Touba di dem Dakar am samay xarit yu may seeti foofu yoo xam ne ay étudiants yu ñuy jàng mu ne ma nañ dem université Anta Diop buñ demee am na élèves yu foofu noonu comme da nga loolu waaye laaj nga tontu ko nañ fa dem buñ fa demee daana laaj question yoo xam doo ko tontu ma ne ko li fay ñu ngi laaj question buñ mën a laaj dinaa ko tontu ma ne ko ndax seen problème mooy téere diini yi nga xam ne day jàngale l'islam moo xam ci soufisme lay jàngale wala ci wàllu fiqh rek lay jàngale wala ci xeetu xam-xam bu mën a doon ñu traduire ko français da ngeen ko lire ci français mais du ngeen dégg maanaam yi surtout nag étudiants yi nga xam ne dañuy xaw a gëstu tuuti soufisme téere imam Xasaali yi ñuy traduire en français yi ñu traduire ko anglais bu ngeen ko ci liiree da ngeen ko xam waaye maanaama day des comme nun dañ koo jàng majalis nag ba noppi nekk ay sufiyanke mooy nekk ci biir tasawuf lu ngeen ci laaj danañ ko mën a tontu ak question bu nu mën a mel même ba ci philosophie lépp lu mën doon ci xam-xam nga jàng ko ci làkku jàmbur yax ba rek a fay nekk waaye xam-xam ba day des maanaama day des moo tax nag ci ilmul falak bii te mooy xam-xamu astronomie bi muy xam-xamu biddiiw ak galaxie ak planète yi ci aju dañ ko war a jàngale ci làkku wolof nit ñi xam ko muy xam-xam bu wér xam-xam bu wér ci nekk loolu ñu ciy jàngale tamit la gën ci jàngale ga mooy ki koy wax mën a am làmmiñu leer nañ ñi xam génn waaye ba mën a leeral loo xam ne nit ñi dañ koy mën a dégg mu dugg seen bopp su ñu ko mënee wan nag moo ca gën comme ni ñu koy déggee di ko xam ñu mën koo gis googu nag dana aajo ay jumtukaay ak yeneen yu baree bari mais fii amul benn xam-xam bu ñu mënta jàngale lépp lu leer la xam-xam bu leer nañ ñi moo fi nekk maal asaf Sénégal nag complexe bi ak yu bëree bëri nga xam ne dañ ko mën a kii ci mais kon boo koy jàngale ci wolof day gën a leer waaw lépp luñ la wax ci saw làkk rek amul problème fi mu ne yii ñu nax yëpp dañ ko bind ci làkku jàmbur muy tubaab làkku anglais yooyu noonu rek français ak anglais appareil bii nga yor sax bii nga yor bu fekkoon te lépp wolof la
mu ne la fii ngay jaar fii boo soxlaa WhatsApp bi dugal fii nga bës teg sa baaraam mu ne la fii la soo bëggee muy sone fii ngay dugg soo bëggee yokk pour muy wax ca kaw fii ngay dugg soo bëggee yónnee leetar wala message wala lu man doon fii ngay dugg lu ci yàqu lu ne mu wax la ko ci wolof duñ la nax tubaab bi ne bëgg na africain moo tax ñu ëmb seenu làkk nga xam ne buñ bëggee wax njombe rek gis nga politicien suñ bëggee wax njombe rek waxi français mais wolof moom buñ koy wax dañuy wax lu leer nañ ñu bàññi noppi mais saa buñ bëggee nax askan wi ay français la ñuy làkk wala kay làkk anglais wala kay làkki arab waaye nit ki nax ko ci aw lànkam mënta nekk ndax boo waxee wolof ñu xam ne ay wolof ngay wax xam-xam boo maanaam boo ko waxee wolof nit ñi xam ko amul benn xam-xam bu jafe xanaa ci làkku jàmbur kon war nañoo fexe bépp xam-xam ñu jàngale ko ci wolof bi ñu xam rawate nag wolof bu wér bi waaw wolof bu wér am na kon ñu bàyyi xel ci loolu incha allah kon danañ ko jàngale li ñu ko bëgg a waxee danañ jàngale ilmul falak lépp lu ci aju bu soobee sunu borom yépp laal ci ilmul nujoom mooy diggante astronomie astrologie ñu bari bu ñu ne astrologie seen xel dem ci lasaraar waaye ñun jugun pour jàngale lasaraar dañuy jàngale rek leen lu ne ko xam-xam tërale jàngale tamit ndax mag ñi fexoon nañ ba indi ci aw waxin wuñ mën a xam sukkandiku ci weeru biir yeeg biddiw yi ñu xam ko ci wolof xam fi neet bi tàmbalee fi mu yem xam waxtu julli yi xam lépp dañ ko fee natt Seex Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu def na ci liggéey ba am solo mi ngi fi dañ ko war a jàngale ci wolof ak ñu bari ci réew mi fii ni ñu xame maanaam xam-xamu fële nii waana ku ko xam ci àdduna bi niñ ko mën a waxee mu leer te liñ ciy bind ndax bari nañu bindoon ci ilmul fëlëg de lañ bindoon jamono mën naa dox ba weddi ko waaye lépp lu sëñ Mbàkke bu sa bindoon ci astronomie ba fii may waxee yow science mënu cee dindi virgule loolu mooy xam-xam te jàngewu ko fenn ci réew mi fii la ko jànge sama sëriñ bu baax ba radiyallahu taala anhu a Seex Saalihu ku xamoon ilmul falak la kenn gënu ko woon xam ci àdduna bi am na lu mu ci jàngale li may wax Sénégal dañoo am problème mooy dañoo perte dañoo amoon ay axlaam ay kàng fóori yoo xam ne xam-xam yëpp dañ ko naan toog waaye réew mi mel ni soxla wuñ ko jéemuñ dem pour taataani ko waaye gis nga ne ko taataani woon gis nañ ni ñu mel Sénégal moom soo bëggee xam li sëriñ si yoroon ci xam-xam dañu xool ñi ko taataan ci ñoom exemple nga jël Cheikh Anta Diop pour leeral Cheikh Anta Diop mooy kan ci wàllu safaan amul benn tubaab bu mu jaaxalut débat yi doon def en Caire amul kenn ku mu jaaxalut li mu bind ak li mu bëggoon a jàngale ci xam-xam ak ni tubaab yi fexee ba fay Senghor mu nappaaje loola ak ba mu fi jógee xam-xam ya ñu sàcc te lépp mi ngi ko naane ci keppaaru sëñ Mbàkke Buso keppaaru Seex Saalihu Seex Saalihu daan wax ne moom ci ilmul falak li mu ci xam kenn la gis ci réew mi ku mu ci mën a waxal muy Seex Anta Jóob moo tax daw fa jug kon mag ñi li ñu doon ci xam-xam xajul fenn Seex Anta Jóob école bi ci kër gu mag fële ca Gédé ginnaaw ba mu demee ba am ay niveau nga xam ne xam-xam dafa nekk ay étape muy naan ci Seex Saalih sama sëriñ bu baax boobu jugee na ci barab mu xiin ba taw bi ñëw te moom ku bañoon tawte la te mënta ñàkk dem fekk mi ngi yor kurus muy werd mu teg loxoom ci kontóoru oto bi ne ko dawal lii chauffeur ba di dawal loola ba ñu dugg ca daara ja te fa mu jëm la taw bi dab leen ki mën a natt nature bi natt xiin wi ak lépp lu fi nekk natt gaawaay oto ba nga xam ne taw bi du ko dab ci yoon wi te yorul benn matériel nag loolu mooy xam-xam ki mën a natt kër goo xam ne juróom-ñetti bâtiment ak seeni kees ak seeni mbaar ak seeni ruq-ruq
te yorul meetar dangay dox rek muy mu ne la sampal nga samp loolu mooy xam-xam. ci mën a génn penku fii Touba suñu diggante ak Màkka di 5,000 kilomètres yu toxtal juróom-ñeenti téeméer ak nangam mu mën a natt penku bi tubaab bi am jumtukaay yi ñëw natt ko mu bokk ci jumaa yi gën a jàkkaarloo ak Kaaba gi muy Cheikh Mbacke Bousso loolu mooy xam-xam. ci maa def calendrier jullikaay ay heure yi loolu mooy xam-xam. Cheikh Sali daana kii ba yàgg waxtu yi mu taxaw julli te du yor montar wala yu mel noonu guddi gi mën naa xool ci biddiw yi di xam heure yi loolu mooy xam-xam. loolu nag tubaab bu yorul jumtukaay mënoo ko te sax da nga yor jumtukaay te léeg-léeg doo ko man aj mag boo ngeen di dégg ci Cheikh Mbacke Bousso maam Cheikh Anta Alhaji Fadilu Mbacke ca bato bi ñuy duggoon ci géej gi mu réer keroog Cheikh Mbacke Bousso mooy wan buusale penku bi ci biddiw yi loolu mooy xam-xam. te mooy tubaab yi amoon nañ jumtukaay de waaye li am lu leen di réer mooy li may wax ni dafa am sama genn kilifa ci nawet bii nii bu 2022 bi ak nawet 2021 dañ ko doon topp saa bu xëyee woo ma téléphone ne ma ndax tey dana taw ma ne ko du taw de mu ne ma waa météo wax nañ ko de ma ne ko ak ko mën a wax du taw ndax météo leen rek la xiin sàngam a ngi ñëw yor ndox wala ñaari xiin am na bii di plus bii di moyen bii di góor bii di jigéen ñu natt gaawaay bi ak ngelaw li xam kañ lay yegsi fii xam fi taw bi jóge xam kañ lay yegsi ñu natt loolu def ko ay tawaquxaat waaye xam nga luñ munta natt soppiku nature bi automatiquement bi mu def loolu nag yàgg ci xam-xam jàng ko sans loolu moo koy maye même buñ ne la suba dana taw ci ñoom bu ca waree taw sa heure booba maanaam mu tawte waaye léeg-léeg dañ ca dolli 5 waxtu muy doori taw ma ne ko man daal saa boo ma laajee du ma wax lu ma xamul danaa génn nattu nature bi xool asamaan si natt ko yëpp door laa wax la cay am bu ma nee du taw nag moom du taw loolu du baatin du dara xam-xam na dañ koy jàng ba xam ko jàng ci ak tamit dëkk ci xam-xam doo yam ci jàng ko dañ ciy dëkk waxtu wu ne yaa ngi ci guddi bëccëg waxtu wu nekk man waxtu wu ne maa ngi ci man amul benn waxtu bu may neenal ci wàllu xam-xamu ilmul falak du benn waxtu wu ne maa ngi ci léegi sax nit ñi yaakaar ne maa dof ndax dox di téeneeg di wàññi ko sawoog penkoog saaluma gànnaar fu ne wiir wiir fa ñu xamul dañuy jàpp ne mi nekkoo fi te fekk na déer xam-xam ngay lijjanti moo mel noonu moo tax lu ne dañ la ko jaawale wala yaakaar nañ fii nekkute wala yow daa am yooyu dikk fekk na déedéet xam-xam boo ko bëggee il faut nga sax ci diir dund ak nga yàgg ca torop mooy tax xam-xam ba wér waaw kon yooyu biñ ko defee 2021 def ko 2022 mu jàpp ne loolu mbir la muñ la may te mayuñ ko kenn déedéet xam-xam na dañ koy jàng waaw léegi mu ne maa bëgg génn xool ba xam dana taw ma ne ko du taw de mu ne ma météo nee day taw mu ne man ko mën ngaa dem ñu da ko def ba ñaar nawet yëpp mat mu laaj ma ndax loolu mayu yàlla la ma ne ko déedéet xam-xam na dañ koy jàng ak yàgg ci ak mu ñor a jox ko man sama dund gépp jox naa ko ci wet googu waaw xañ na du ñàkk bis dina ñëw Sénégal nag dafa am yoo xam ne yu bëri doo ko mën ndax aada ji ñu tënk ak buñ la yiiree dangay nekk ci aada ji ba noppi am lu la yiir loo bari xam-xam aada ji day tege sa kaw loo bari xam-xam dangay doon ak taalibe ndax yar bi bu fekkee mi ngi ci yow mooy tax nga jëfandoo ak taalibe waaye lu bëri ma yos na ko lijjanti am na kilifa gu ma ko wax bu yëkkut ci wàllu calendrier yi ma ne ko calendrier lu yomb la maanaam defar calendrier boo xam day tege ci xam-xam day tege ci ilmul falak tege ci xam-xamu sharia ndax weer wi du baatin réglage bu ko yàlla réglé képp la dañ koy xam yàlla bindut weer wi ak as jant bi suuf si luñ mënta xam ndax bi mu koy bind nit a tax kon luñ mën a xam la te loolu def ko yomb na yombin woo xam ne man maa defar calendrier musulman mooy calendrier moom day boole ñaar yëpp man maa defar calendrier weer wi defar calendrier jant bi ñoom ñaar ñu ànd ma génn bi si at mi yëpp tabaski yi koor yi
bis yi ñu koor màggal yi gàmm yi daj yëpp mën naa ko ci génne. Kazu Rajab lu mu mën di doon ci benn calendrier boo xam ne day dëppoo calendrier ak jant bi ndax lu ñu xam dong la. mën na maa génn weeri biir yi génn nawet yi fi ñu tàmbalee fi ñu yem génn abraaj yi génn lépp te boo koy defar lu yomb la. bu dul bind mi ngay bind moo la yàggal ma ne sa ko defar ci ñaari waxtu ndax xam-xam bi lu tege la du dara lu yomb la lu yomb amul lu ko gën a yomb man la jafe ci xam-xam moom yaakaar naa nekkul fi waaye yi ñu wax ni lu yomb la ma ne sa koo liggéey ci ñaari waxtu bu fekkee mbind mi du la yàggal nga xam ne bu noppee ñëpp dañ ci mën a tënku te day wér du boo ko calendrier tubaab yi defar nga xam ne moo la bi sàngam nañu tabaski wala kori muy njuumte déedéet man su ma defoon calendrier du am loolu. bis bi ma ne moom la ñu koor wala moom la ñu koor wala moom la ñu màggal wala gàmm wala yooyu noonu amul wuute parce que waxuma ci bakkan waxuma ko ci dara dama ko wax ci xam-xam rek wala ca la maa del si ne wala xisaaba képp ndax ñaari calendrier fi nekk ñooy dox muy jant bi yàlla monte fii ak weer yi monte fii mu topp suuf si. damaa wax na ko alxuraan waxee rek du sama waxi bopp du lu ma kenn kii xam-xam bu tege la nettali waxi yàlla nag defe naa wutti ngóor a jëru ko boo waxee li xam-xam wax du am benn problème waaw moo tax yooyu defar ay calendrier yooyu du dara mooy li gën a yomb ci xam-xam waaw. ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen dig nañ leen ko incha allah daañu suñu kéemtalaay kàttan ba tàmbali jàngale leen ci astronomie tàmbalee ko ci kaw ba ci suuf bu soobee suñu borom bu ñu ko waxtu mayee ak jumtukaay yi. ñu ngi yeesal suñu taalibe ak suñu jébbal ci Mawlana Abdullahi wa Xadimi Rasulihi Serigne Touba Xadim Rasul di ñaan suñu borom mu dal ñu ci moom ak cofeel akuk mbëggeel akuk sopp akuk wóolu akuk yaakaar akuk doyloo akuk nawloo akuk yittewoo. ñaan suñu borom mu def jàmm ci réew mi def ko ci Afrique def ko ci continent yépp ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.